asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di jaar bu baax xibaar yi dañ koy door fii ci Sénégal fëgg journal bi di record yéenekaay Sabaly ak Formose Mendy la fësal ca xët wu njëkk wa Sabaly moom jamono ji ak footballam ci match bi Sénégal di jàkkaarook Algérie wóoragut waaye gone gi it di wuyoo ci turu Formose Mendy moom du bokk ca match yooyee kon latéralub Sénégal mën naa ami problème ginnaaw ba nga xamee ne gone gii di Formose Mendy du bokk ca match ya te kii di Sabaly it ak bokkam ca match ya wóoragut waaye it Ismaïla Sarr ak Boulaye Dia moom ñibbi nañu ca seeni club ndax match boobee duñ ca mën a football la ko waral moo di ay blessure li Sénégal li ñëpp jàpp ne moom la Sénégal di footballé nag mooy Sadio Mané ak Iliman Ndiaye la ñuy teg ci laaf mi ñu doxal daal di jël ki nga xam ne moo di Nicolas Jackson teg ko ca digg bu mu football record yéenekaay loolee la jàpp ne moom la Sénégal di teg buy jàkkaarloog waa Algérie waaye it gayndey Sénégal yi ñi ngi ci journal bi ñoom ñi nga xam ne ñoo demoon ca Kigali war a jàkkaarloo ak Rwanda ñooñee nag gaynde yu ndaw yi lañ waaye ñooy représenté équipe A bi keroog nag ba ñu demee fële ca Kigali dañoo niil ak ñi nga xam ne ñoo di waa Rwanda ñu jël journal bi di Stade di yéenekaay Sadio Mané ak Riyad Mahrez la fësal ca xët wu njëkk wa la rivalité continue ku jégi nag day wéy ba léegi diggante ñaari joueurs yi nga xam ne ay légende dëgg lañ ci seeni réew ndax kat ñaar ñi Premier League ba def nañ fa lu ne muy championnat bu Angleterre jamono ji ñoom ñaar ñëpp a nga ci Arabie Saoudite di doxal foofee waaye it seen équipe nationale ay héros dëgg lañ ci seen biir réew ndax ñoom ñaar ñëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne tax nañ ba seeni réew jël coupe d'Afrique bi muy Sadio Mané ak Riyad Mahrez jamono ji nag ku jégi day continuer ndax ñoom ñaar daañu jongante Afrique gii nag bokk nañ ci ñi fi dàq football muy Sadio Mané ak Riyad Mahrez ñaari match yi mujjee jàkkaarloo nag Riyad Mahrez moo ci am ndam kon nag mardi Sadio Mané revanche la am maanaam dafa war a fayyu ci gone gii di Riyad Mahrez ndax kat moo mujj am ndam ci kawam waaye gone gii di Amara Diouf it mi ngi ci journal bi moom 15 ans la am mi ngi judd ci atum 2008 jamono ji nag mooy gone gi gën a ndaw joué ci équipe nationale bu Sénégal ba Sénégal sosoo ba léegi amut genn gone gu am at yi nga xam ne moom la Amara Diouf am ba pare dugg ci terrain di football moom mii moo ko njëkk a def muy Amara Diouf di gonek génération foot waaye nag génération foot googee dana fa jóge dem ci club bu ñu naan Metz ñaari club yi juboo nañ ñu jël journal bii di l'équipe nekk ca France moom ma nga fësal ca xët wu njëkk war Rabiot di gonek Juventus dëkk ca France démb nag Rabiot dafa seqoon waxtaan wu yaatu ak journal bii di l'équipe waxtaan woowee nag ma nga ca page intérieure journal bi maanaam ma nga ca xët yu ndaw ya nekk ca biir journal bi foofee la journal bi dëxëñ waxtaan wa waaye nag li ëpp njariñ te soxal nu moo di Olympique de Lyon dafa bëgg ki nga xamante ni moo di Habib Beye ginnaaw bi nga xamee ne bëggoon na coach yu bari ku ci mel ne Graham Potter ma nga xam ne jaaroon na ci Chelsea waaye Graham Potter dafa gàntal waa Lyon nag jamono ji ki ñu bëgg mooy Habib Beye waaye Habib Beye moomee nag daa am contrat ci club bu ñuy wax Red Star te club boobee nag président ba pare wut ngir bàyyi doomu Sénégal bi bu mbir moomee dëgëree nag liñ bëgg mooy indi gone gi di Gattuso mu tàggat seen équipe boobee waaye daal ñaar ñi jamono ji bëgg nañ am ci kenn muy Gattuso wala Habib Beye di doomu Sénégal football ci équipe nationale bu Sénégal nag ñu jël journal bi di Sport nekk ca Barcelone ma nga fësal ca xët wu njëkk wax Luis Rubiales kàddu yam fa yëkkati woon nag génn na ci ndax kat fan yi jàll ba ñu dajee ci assemblée dafa taxawoon ca digg penc ma ne non voy à dimitir xamal àdduna gi yépp ne leen duma démissionné waaye loolee génn na ci ndax démissionné na muy Luis Rubiales ndax kat nee na li mu xam moo di toog ne duma démissionné loolee du jural lenn loo xamante ni lu jëm ca kanam la waa fédération espagnole de football maanaam di yéeg a ko wàcc juralul dara waa fédération espagnole bu football loolee nag moo tax mu tekki ay ndombay tànkam waaye nee na du bàyyi nag dina continuer seetal ab deram xam ne loolee ñu koy jiiñ ci Espagne def fa dara muy Luis Rubiales na ko Sport fësale noonee la ko Mundo Deportivo fësale Luis Rubiales tekki na ndombay tànkam ci président de la fédération espagnole de football doonatu ko waaye it vice président de l'UEFA moom moo ko nekkoon waaye foofee tamit tekki na fa ndombay tànkam jamono ji nekkatul ci dara ci wàllum football muy Luis Rubiales ndax kat xam na ne loolee du jural waa Espagne impact bu positif maanaam du leen jural lenn loo xam ne dañ leen amal njariñ loolee moo tax
mu tekki ndombay tànkam muy Luis Rubiales waaye Xavi Hernandez it di coach FC Barcelone mi ngi ci journal bi moom danañ yokk contrat am ba 2025 ci fan yii di ñëw rek danañ ko siiwal waaye Barcelone ak seen président bi di Joan Laporta juboo na ak ki nga xam ne mooy Xavi Hernandez ngir mu yokk contrat am ca club Blaugrana boobee. ni ko journal yépp fësalee ca Espagne noonee la ko Marca yéenekaay fësale nekk ca Madrid. kii nga xam ne moo di Luis Rubiales la def ci xët wu njëkk wa ci cëppaandaw ga nag wàcc na loolu la journal bi bind waaye laata muy bind loolee bindaat na kàddam ya mu yëkkati woon ci assemblée ba ne non voy à dimitir du ma démissionner juróomi yoon la ko waxoon juróomi yoon yooyu noonee la ko Marca indeewaat waaye nag Marca la mu bind ca suuf moo di ca cëppaandaw ga di démissionné na ndax kat xam na ne loolu moo gën ci fédération espagnole bu football waaye Luis Rubiales nag nee na dina continuer setal ab deram waaye li wér te wóor moom moo di fédération bu espagnole de football Luis Rubiales nekkatut ca bopp ba ndax kat nekkatut seen président journal bi di AS moom la fësal ci xët wu njëkk woo moom it muy Luis Rubiales si acabó mbir mi de jeex na tàkk ci diggante Luis Rubiales ak fédération espagnole bu football ndax kat tekki na ay ndombay tànkam waaye vice président de l'UEFA ga nga xam ne moo ko nekkoon tamit te gina ca ndombay tànkam waaye nag élection dina am ci fan yii ñu jëm ngir ñu mën a tabbaat maanaam ñu mën a tànnaat kan mooy doon président bu fédération espagnole bu football ginnaaw ba nga xamee ne Luis Rubiales tekki na ndombay tànkam. ñu jël journal bi di Sport Wereld nekk ca Pays-Bas ma nga fësal Wout Weghorst ca xët wu njëkk wa waaye nag mi ngi adressé message am ci waa équipe nationale bu Pays-Bas bi yépp nee na leen crucial am ngeen ñetti poñ yu am solo ndax kat démb dañu doon jàkkaarloog équipe di Irlande waaye match bu baax a baax la gone Ronald Koeman yi def ba pare gañe match boobee 2-1 ginnaaw ba nga xamee ne ñoom la ñu njëkk a dugal ci 18e minute bi waaye ki nga xam ne moo di Cody Gakpo di gonek Liverpool moo fippu dugal penalty biñ demee ba ci 2e mi-temps bi Ronald Koeman woo gone gii di Wout Weghorst ne ko kaay dugg gone gi dugal bi boo xam ne moo yeewi waa Pays-Bas maanaam bi boobee moo leen libéré ñoom ñëpp ñu am seen ñaareelu ndam yu tegaloo nag muy 2-1 ginnaaw ba nga xamee ne gone yi ànd ak seen capitaine bi di Virgil van Dijk def nañ match bu am solo gagné 2-1 équipe bii di Irlande. jël journal bii di Corriere dello Sport nekk ca Italie ma nga fësal Donnarumma ca xët wu njëkk wa jamono ji nag doonatut intouchable fële ca Italie ginnaaw ba nga xamee ne keroog seen match bii Enis Barry coup franc direct la ko jox gone gi nag jamono ji doxalut ca Paris waaye tamit doxalut ca Italie loolee moo tax nag ay doute maanaam jiixi jaaxa mi ngi am ndax Euro 2024 sax Donnarumma mi dina taxaw ca kangi Italie waaye nag li wér te wóor mooy yeneen gardien Italie bu ñu defee ay mbir yu doy waar wala sax bu ñu doxalee gone gii di Donnarumma moom mën naa kujjeeg ñoom ndax jamono ji doonatut intouchable maanaam nekkatut gardien boo xam ne mënatut a ñàkk ci classement wu Italie day dox tey suba du dox te loolee nag waa Italie wóorul ñu yóbbu ko ca Euro 2024 ba xibaar yi bu na mbokk yi cant ak ngërëm ñel na leen xanaa fàttali leen kuy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot waaye it ñaanal suñu mbokk marocain yi loolee dal leen di séisme ñenn ñi sax di ko wax tremblement de terre mu gaaw jóge ci seen dëkk boobee ndax kat sonal na leen lool te it rey na fa luy toll ci 2,000 nit ak juróomi téeméer te loolee nag du lu neex ca peuple bu Maroc kon nag yal na leen yàlla dimbale ba nu génn ca musiba moomee muy sunu mbokk yi di waa Maroc jaa ngeen jëf